Jammji Info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji Info point net. politique moom Serigne Cheikh Tidiane Sy dañ ko laaj ni politique boobu noonu mi ngi am parti politique am ñu ni politique baaxul mu ni bu baaxul ñëpp ci bokk war a yam lu baaxul sëriñ beeg yonenti baag insaanul mujarrad mooy nit nuñ koy waxee citoyen simple ñëpp ñoo ci bokk yam lu baaxul kenn du ci ne bu dee lu baax la ñëpp war nañ seene meen a rafet léegi nag li ngay jàpp ci politiciens yi man ci sama xalaat mooy da ngay jàpp ni ñoom dañoo jàpp ni ñoo gën a yeewu ñëpp xam nga du tey nit ñëpp dañ la topp rek nga jàpp ni yaa gën a yeewu ñëpp yàlla day wax ci alquran ni wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan wa aalamu anna allaha sadidul iqab gis nga li olof di wax ni ay du yam ci bopp borom mooy aaya boobu noonu nit ki li yàlla dogal ci moom fala budda mu jot kooku moom kenn gis nga loo koy jàngate président Macky Sall moo ko fi waxoon de moo ci émission Sidi Lamine Niass yonent yàlla Moussa ak Firawna xam nga lu ko yàlla waxee ci alquran ci min aali firawna yusabbihuna abnaakum wa yastahi nisaakum wa fi zalika balaa min rabbikum al azim suñu borom dafa dogal ni bi ñu waxee firawna ni ko dafa am yonent boo xam ne bu juddoo moom mooy dindi sa nguur dafa ni ku góor ku juddu ray leen mu ni ku góor ku juddu ray leen te li gën a yéeme mooy at mi nga xamante ni nii dafa ni bu ñu dañu jekki ba si yàgg ray gi bëri ñu ni ko léegi boo rayee 2021 da ngay bàyyi 2022 ndax ñu xaw a am tuuti ay góor Firawna ni waaw d'accord naa ci loolu 2022 bi la ni du ray man sa si lay bàyyi ñëpp ku juddu mu bàyyi noonu waaye bu dee 2023 ku juddu di góor da lay rey 2023 boobu noonu nga xam ne ku juddu di góor mu rey la 2023 boobu la yonte yàlla Muusaa judd su dee nga wax ji ma wax maanaam li ma bëgg wax mooy yàlla lu muy dogal jaam munu ci dara mooy année bi mu ne si lay rey góor ñi si la yàlla dogal mu juddu si la yàlla dogal mu màgg ba dindi nguuram moo lay won ne yàlla moom nguur moo koy jox ku ko neex boo demee ci alxuraan noonu la ko waxee mooy jékki ba si yàggat mu nangu nguur ci ku ko neex gis nga bu nee tey jii nii benn président Ousmane Sonko day falu wala mu tudd keneen dafay falu li mag ñi di wax jafal xalam xalima boobu fendi na ñëpp bu ñu daje woon pour kooku du falu day falu moom kay bu bindee nga far mu bindaat nga far daf lay far bind yow maanaam da lay effacé ba nekkatoo fi mu soog a bind li muy bind moo tax politiciens yi nañu gëm yàlla ni yàlla li mu war a dogal ci nit ki dogal na ko ba pare du xeex moo la koy may du xuloo moo la koy may du liggéey nit moo la koy may du tëj nit moo la koy may di nga tëj Nelson Mandela ñaataat lañ ko tëj mujjul nekk président ñaataat lañ ko tëj tey boo demee États-Unis gi Obama nekkoon xalaatoon nañ nit ku ñuul nekk fa président fi mu toll nii ka yàlla joxañ ni mooy faluwaat teg na ko loxo kenn mënu koo faagaagal kenn mënu koo fang moo tax ñoom ni ñu gëm ni yàlla dafay tere ku yee fitna bëri na ñu fi dee ci cadre boo xam ni politique moo tax te ba léegi nii loolu sotteem bëri na booy seet ci internet bi ñu naan la jam nañu kii ba bërki démb la ñuy jaar fii di ko laajal ket mooy fii ñuy jaar ni mbër yi doon jaar fii di dem estat ñoo romb benn waay ak portable am ñu jam ko ci loxo yóbbu portable ba ndax portable nga lànk ni ndaw du ma liggéey te li keneen ki moom alalam maa koy gën a bëgg démb lañ fay jaar laa ni di ko laajal pour luñ ko faje te mu ngi ci atelier menuisier di liggéeyam moo tax nañu rafetal kenn ku nekk sa wërsëg suñ borom dina la ko jox Seydi Hadji Malick nee na wërsëg bu nekkoon ci jiwu gaynde bala ngay faatu suñ borom jox la ko moo tax politiciens yi nañu gën a rafetaatal te xam ni li nga xamante ni mooy fal yàllaa koy dogal doonte sabab bi nag mooy nit ñi dinañ la dem voteel waaye nit mën naa dox soxlaam ba mu sotti te du xas gor nit mën naa wax soxlaam ba mu sotti te du xas gor mais jàpp nga ni bala ngay wax nit ñi dégg la nga saaga gor wala nga xas gor wala nga wax loo xamante ni lu ñëpp di yéem la loolu taxul kenn naw kenn mooy nit daal da ngay nekk nit boo xamante ni da ngay nite li ma waxoon fii ni Serigne Cheikh nee na kenn laaju la nga nekk murit bul nekk politicien bul nekk tijaan bul nekk chrétien bul nekk laayeen nekkal nit mooy koo xam ni kenn du loroo ci moom mooy nit
penc mi ñëpp ku ko xool di nga xam ni kii du tuur deretu jàmbur du këf alalu jàmbur du jël yëfu jàmbur du tooñ kenn. kon politiciens yi ci lancé boobu noonu la ñu war a nekk xam ni yàlla moo def des fois mu am ñu mu teg loxo nit ñi soppal leen seen bopp te mosoo leen defal dara te gënoo leen te Serigne Cheikh nee na citoyen bi la topp di daw li yàlla def ci yow wala li mu def ci reenu Angleterre bi bu muy judd loolu la def ci ki topp sa ginnaaw di daw kooku kay war nga ko respecté. kon noonu la demee. waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal leen sutura defal leen teraanga àdduna yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di li ñu jeexalee léegi rek di bàyyi loo waat xel yëpp kilifa diine yeeg njaboot yeeg politiciens yeeg ñu jiite réew meeg ñëpp ñu yërëm nit ñi ñëpp kenn ku nekk ku mën a jariñ nit ci fànn bi nga ko mën a jariñee mu yaatu rek nga dem nga jariñ ko ci loolu wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jamm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jamm ji info point net.